jërë ngeen jëf mbokk yi ak xarit yi asalaamaaleykum seen mbokk Mamory Seye mooy am mbégte jàkkaarloo ak yéen fii si Nguéngé Taggar TV mbokk yi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala ca bitim réew dina fa bàyyee xel ñi ngi leen fay fekk di leen nuyu di leen ziar di bég di kontaan ci yéen ci waxtu gu nekk saa su nekk ci ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak Nguéngé Taggar TV ñi ngi sàkku ci yéen ñi nga xam ni abonné gu leen fii ngeen abonné fi ngir ngeen di am lépp li fi bàyyi ko ñuy nuyu bu baax a baax ak ziar Babacar Sall ak Modou Lo ñoom la ñu àndal si liggéey bi mbokk yi comme ni ñu koy amal rek si biir commune bu Ngandiouf di gën di jige askan wi di fësal ak feeñal li nga xam ne rek mu ngi fi ni ay jafe-jafe askan wi tim dëkk di ko biral te di ci xaar saafara naam saafara ngi wéy di të ci yenn yi monsieur le maire El Hadji Ngouda Ciss mi nga xam ni moom la askan bi tànn jiital ko te koy xaar si jafe-jafe yi ñu ngi koy nuyu di ko ziare bu baax a baax xam naa ni si li nga xam ne rek ñu ngi leen koy wan bëri na ay fàttali bëggoon nañ monsieur le maire nga bàyyi si xel bu baax a baax mbokk yi tey ji nag dañ leen a bëgg a wan lu bëri loo xam ni yàgg nañ leen ko wax ngeen di dégg tey nag su ngeen gisee niñ jàkkaarloo ak yéen ngeen xam ni bëgg nañ leen a wan bu dul lépp tamit lu bëri ndax wane lépp dana jafe ndax mel na ni jafe-jafe fépp la si biir commune bu Ngandiouf incha allah tamit nañ leen ko daan waxee rek liggéey bi moom day wéy dañuy wéy di xuus ci biir commune bi amuñu frontière fépp la ñuy dem incha allah mbokk yi raana bii ngeen jàkkaar lool xàmmee ngeen ko yaakaar na pax yi tamit dina tax ngeen gën kaa xàmmee bu baax a baax ndax nag ci waxtu nawet fii la ndox mi di sànc def ko muy këram loolu dana tax horaire yi doon bàyyi ko fii wutali Dakar wala ñu wutali Touba Mbacké yi dootuñu mën a dem dootuñu mën a dikk loolu itam bokk ci li ëlëm askan wi bokk itam ci lu jural jaaxle askan wi bokk ci li nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy ñaxtu ak a joytu di ci xaar saafara waaye ba tey ji nag saafara amu ci te El Hadji Ngouda Ciss mi nga xam ne moom mooy maire bi ñu ngi koy ziare bu baax a baax saa su nekk rek mi ngi dégg lu ni mel naam nag lay wenn wi la ñuy dégg mooy ni lii maire bokk ci li mu mën ci doole boppam loolu mooy géej gi am na ndox xam nañu ko bu baax waaye nag bii ak yu mel ni moom jóg soo sa daal dem dox ci mu yittal la loolu mooy tax jafe-jafe yu mel nii mën a saafara bu baax a baax kon nag mbokk yi raana bi mooy bi jógee Ndande Fall wutali Ngandiouf du foofu la yemit jàll na waaye jafe-jafe bi moom benn la pax yi rek ngay gis mu nekk loo xamit ni yoonu suuf yi ngeen gis nii ci wetu ndajoor foofu la oto yi ak sareet yi ak moto yi ci ña fa mën a jaar da tànn jaar ngir rek seenub dem mën a gaaw mbokk yi su ngeen toppee raana bi da ngeen di dugg ci dëkk bi muy Nguéngé Taggar Nguéngé gi nag yàgg nañu wax jafe-jafe yi nga xam ni moom la ñuy jànkonteel kaddu bi dañ koy tënk si jafe-jafe ndax jafe-jafe mënul weesu ay at ngay laaj li nga xam ne moom moo di courant te mënoo koo gis ki gët ba léegi ay dige rek nga ciy dégg poto courant bi ngeen di gis digganteem ak Nguéngé 400 mètres moo fi dox kilifa diine yi wax nañu waxati fàttaleti kilifa aada yi noonu ak ndaw ñi itam ngir maire dox ci ay jéego ba courant bi mën a dugg si biir Nguéngé waaye ba tey ji nag la gën a të askanu Nguéngé ba tax na ñuy samp ay laaj naan est-ce que Nguéngé bokk na ci dëkk yi yitteel monsieur le maire ay dige rek ay dige yu jàmp lool la ñuy dégg saa su nekk waaye ba tey ji gisuñu courant danañ ci ñëw bu baax a baax ànd ci ak askanu Nguéngé li nga xam ni wax nañ ko ci ak li ñuy daj ci wàllu charge téléphone ak yu ni mel waaye ci wàllu ndox tamit bu ñu ci ñëwee xool leen forage bi bii forage xam ngeen ni bu ndaw la lii attanut li Nguéngé soxla ci ndox ndax Nguéngé yi Babacar mën nga leen ko wan ci image yi comme ni dëkk bu mag daaru këli suuf ak këli kaw ci ñeenti penc yi mooy nag mu jox la benn turkot muy Nguéngé kon dëkk la boo xam ni ñu ko baaxoo wax bokk na ci dëkk yi gën a mag si commune bu Ngandiouf forage bu ndaw bii moo leen di jox ndox kon ndox bu ñu naan sax yaakaar naa ne jafe-jafe lay doon waxuma laak nag lu ñu mën a toppatoo jur gi ñu yor wala ci waxtu noor am nañu ay xale yu jàmbaare yoo xam ne bëgg nañu liggéey noor bi bu ñu sañoon daan seen doole si biir Nguéngé yëngatu ci mbayu ndoor bu baax mënuñu amal lu ni mel ndax ñàkk ndox pourtant day monsieur le maire xam na ko bu baax parce que toog nañu ak moom ay jotaay yoo xam ni xam le na lu ni mel waaye yitte bi tax nag Nguéngé mën na yokk ndoxam boobu moom moo amul ni ki noonu tamit bu ñu ñëwee ci case de santé yi raana bi wan nañ leen ko léegi gis ngeen yàquwaay bi pourtant day bépp jigéen boo xam ne jigéen ju wérul nga dem ba war a accoucher fan nañ laan na nga dem fa Ngandiouf pourtant raana bi ci ngay jaar lu ne mën ci xew nag lu ne mën ci xew te mara day taali wax dëgg yàlla lii yëpp maire mi ngi wéy di seetaan Nguéngé ak yeneen dëkk
case santé bu ngeen doxantu nañ fa Babacar Sall la ñu àndaloon ngeen gis ko noonu ak soxna Yacine Lo ñu dugg ci biir ci melokaan bi la ñu ko fekk yaakaar naa turu case santé rek moo fi nekk waaye du leneen nag loo xam ne dina tax ñu mën a xam ne li mën a taxaw ngéngéy pourtant maire man xam naa ni wala xam nañu ni man nga si dara te wax dëgg yàlla bu si doxee ay jéego saafara am ci kon nag ñu ngi tàllal autorité yëpp loxo si wàll gi parce que maire moom yaakaar bi dafa yàqeeku sax na wax dëgg yàlla si moom xanaa kay fii tànk bi tegee mu tegee ko fa rek tegee ci feneen muy ab wàllub yokkute boo xam ni commune bi yëpp danañ ko gis waaw kay loolu moom dañu koy xaar école ngeen tamit doxantu nañu fa ànd ceeg Babacar Sall di ngeen ko mën a seetaan léegi nii incha allah ndax indi nañ ci ay laaj ki tontu mu indi ci itim lu bëree bëri ndax ci melokaan bi ñu ko fekk itim doy na wax kon ngeen ak i jafe-jafe ni ñu leen ko yàggee wax tey dañ leen di wan lépp incha allah monsieur le maire dafay baax yenn saa yi sol dàll wi nag jóg dox ay jéego ngir bañ a lay wi bañ a nekk maanaam doole ji eggul ci yenn yi rek waaye li nga mën def li nga mënul def it nga jóg wuti koo xam ne mën na ko def nga ànd ci ak moom ngeen mën a taxaw askan bu baax a baax ndax nag ci jamono ji yow la askan wi wóolu woon teg la ci seen kanam ci diiru fanweeri at tey dëkk yépp di jooytu dafa doy waar kon nag li ma jàpp mooy wala li nu jàpp mooy soo demee ba jafe-jafe mënoo cee indi saafara nga taxaw rek jàkkaarloo askan wi baalu leen ndax war na nag ndax métti na ci ñëpp jéppalaat li nga xam ne moom moo di mbir yi ñu amalaat geneen tànneef xool kan moo leen doy doon ndaw doon ko am xam-xam doon koo xam ne mën na indi ay solution ci mbir yi ñu tànn ko teg ci kanam mu doxal mbir yi waaye li nga xam ne nag moom la ñenn ñi di ruumandaat mooy maire nee na mbir lii bu fekkoon ne mbubbala mu sol daf koy summi solal ko keneen xëy na comme ñu ngi koy waxantoo mën naa am mu nekk ci yenn xel yi waaye lu ni mel bu ñu sañoon pexe wala jéem bañ cee am ndax maître Abdoulaye Wade doon na ko jéem ak suñu réew di Sénégal waaye yaakaar naa fa mu mujj ñun ñëpp xam nañu ko te bëgguñu ne tamit egg foofu ak suñu maam bëgguñu egg foofu tamit ak suñu commune ndax li ñu nekkee dafa doy sëkk kon nag foofu moom loolu rek la ñu fi tënk lu jot rek incha allah dinañ ca ñëw ci kàttanu yàlla wax ca ak dox ca lañ ca war a dox incha allahu rabbi kon mbokk yi dañu leen di bàyyi rek ngeen seetaan li nga xam ni taataanal nañu leen ko si biir Ngéngéy askanu Ngéngéy ak li ñu wax jafe-jafe yi ñuy dund ak li ñu ciy xaar ci autorité yi ñu ngi leen di tàllal loxo nag képp koo xam ni mën na bu ubbi buntu dëgg bu ragal wi ndax dina ñëw mu lay fëgg askan bi yitteel na la ñi ngi lay dellu di tàllal loxo bu baax a baax acca bokk mbokk yi nañu àndandoo ñu topp li nga xam ne moom moo di ranran bi dugg fi nga xam ne moom moo di Ngéngéy dem ci roq yi ak roqaat yi incha allah ñi ngi ziar ñëpp nag di leen jaajëfal bu baax a baax acca Babacar ñu dem. dëgg du mës a dee te duñu mës a jug ci teewal askan wi ñun la. ay junni si ay doomu aadama ñoo ci doon jaar tey ji ñoom ñëpp maase di ko moytu bu baax ndax nag ak yàquwaayam mëne su ko xàmmeeti léegi ak suuf si bëri na ay pax yu xóot baag si lool bi lépp ranran bàyyi ko ndand fal wutali Ngandiouf ranran la boo xamit ni dafa mas bëri poussière bu jaaxal askan bi ndax nag ku ci mës a yéeg rek soo wàccee gis ni cuubal na la sa yére yi bi lépp ranran tey ji ñëpp a ngi koy waxtaane si biir commune bu Ngandiouf ndax benn cartographie tey yëpp yàquwaayam jéggi dayo ba àgg si lool ba tax na ci wet yëpp dañu fa daal di fent yoonu suuf yoo xam ni tey ji ci la nag askan bi tànn jaax tey nag ma daal di koy yéeg ànd nag ak équipe bu Ngéngéy TV ngir rek daal leen di gën a xamale ak bi lépp ranran nga xam ni moo nuy may ñu dugg si biir dëkk bile di Ngéngéy Tagga dëkk boo xamit ni noonu la ami jafe-jafe ndax ba tey ji gisuñu courant donte ni am na poto bu ñëw ba jub dëkk bi digganteem ak dëkk bi di Ngéngéy Tagga bi nu ko xayma tollu na ci 400 mètres wala mu daal di manqué loolu ak loolu yëpp nag taxul Ngéngéy daal di gis courant ba léegi donte ni kilifa diine yi si Ngéngéy ak kilifa aada yeeg ndaw ñi saa su nekk rek ñi ngi amaluk ak fàttali ak soññi ngir bëgg maire bi di El Hadji Ngouda Ciss daal di leen di taxawal ci lu ne mel ba courant bi dugg si biir dëkk bi waaye ba tey ji nag gisagun lu ne mel daal di am rax ca doole it
itam dañuy dégg kenn si jegeñaale maire wala ñenn ci jegeñaale maire bi di yëkkati kàddu gu ñaaw jëmale ko si askanu Ngéngéy di wax ni yéen da ngeen a ràccul jëmale ci suñu côté boor ci itam da ngeen di coow jëmale ci suñu côté moo taxit faaw rek ngeen toog daal di mën a muñ li nga xam ne moom moo di courant lépp si kanamu maire bi mu nekk kàddu boo xamit ni doomu Ngéngéy yi ñaawlu nañu ko lool waaye tamit mboolem taalu bi itam noonu lañu ko ñaawloo. yow président Macky Sall dañ koy wax fii loolu gaa yi wax fii di ko yàq lu ne musiba mais yow da ngay bëgg yow ku la wax nga rek du ma defal nangam ku waxul ma defal ko mais yow da ngay not nit ñi ci benn affaire quoi ay doyul noonu. ndax ku ne xam na ni doomu Ngéngéy yi li ñuy laaj pour seen dëkk lu ñu war a laaj la ndax ku leen xam rek xam leen si yar ak teggin gu mat sëkk doon it ñu nangu liggéey lépp loo xam ne rek dafay soxali dëkk bii di Ngéngéy Tàggar doon seen yitte ba tax na lépp lu ñu mënal seen bopp ñi nga ci di ko def ci kamtulaay kattan comme nag ginnaaw bi nga xamee ne rek des ñu ginnaaw benn yoon ci lu jëmale réew mi ca kanam des ñu ginnaaw itam ci lépp lu jëmale commune bi ca kanam kon nag suñu taxawee di laaj li nga xam ne rek seen sañ-sañ lépp ñu laaj ko boobu lay loolu lay kaddu bu rafet rek mu ci war a topp waaye du benn kaddu bu ñaaw lii la ñu leen taatanal si Ngéngéy Tàggar dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko li nga xam ne moom la askan bi yëkkati wax ko si wàllu yoon wi si wàllu pàcc mi ak si wàllu courant bi ci wàllu njàng mi te dikk noonu. jafe-jafe bu métti ci yoon ndaxte léeg-léeg sax da ngay ànd ak nit koo xam ne sa xarit la mais bu jaaree ci yoon bi sax day wax joo xam ne yow sa bopp yow da ngay am gàcc ndax lii dafa rafetul Mame Mory Seye dëkk bu toll nii Ngéngéy commune bu toll nii Ngandiouf mënta am yoon mënta am courant ci loo xam ni ay maanaam wax ji kenn xamul la wax ji kasaw yi wax bàyyi ju kenn xamul léegi nag ñun liñ bëgg mooy dañu sonn dañu taay léegi liñ bëgg mooy ki nga xam ni moo fi jiite te yàllaa ko fi teg ñu bëgg ngir yàlla jëmbi Rasulullaay suñu yoon bii mu defaral ñu ko. courant bi kasaalika ndax sonn nañ trop. ay programme yi su amee nii dañuy wàcc taxaw fële ay sareet di leen jëli te loolu buñ sañoon du am. gis nañu ni gàmmu gu mag di ngeen ko amal fii tamit ci Kouré te ñii ñëw dañuy am jafe-jafe pour seen oto yi egsi torop dañuy dem ñu taxaw fee escale ba ñu leen di jël ak ay sareet ñuy ñëw fii metti xam nga metti na trop ñun bu ñu sañoon lépp day ñëw ba ci biir dëkk bi du ñu am benn problème même min mi barki dem bi may ñëw ay min wi dem naa sax bay wiññeeku dellu Thiès nga ma jóge woon ndax uma dara lu ma indi yooyu rek ma dese woon yaa Rasulaay xam na lool métti na ma trop pour ñu sañoon courant bi dina ñëw tali bi day ñuul dugg ba ci biir dëkk bi fii bu guddi jotee yan jafe-jafe ngeen di jànkonte si wàllu lëndëm ci wàllu lëndëm duñu mën a génn guddi géeg yooyu problème mu charge amoo télé moom daal li ci métti daal bari na daal. waaw lëndëm bi moom metti rek nit ñi chaque jour ñu ngi ciy gën di wax ñu gën ñu ciy jàppale bu fekkee ñu ngi doon def benn ñu gën a yokku ba affaire yi kii parce que lëndëm bi métti na trop parce que xale bu góor boo xam si ñëw nga ci dëkk bi ci julli bi yëpp rek pour nga charger sa téléphone sax problème la kon loolu moo tax ñu war ci gën a jàpp bu baax a baax. ñu gën a bëgg ci dëkk bi mooy courant ak ndox parce que loolu dafa ñoo handicapé trop parce que loolu mooy ñun xale yi loolu moo na mën a soqali parce que bu ñu amul courant ak ndox li ñu bëgg a def duñ ko mën a def ci dëkk bi kon ñun bëgg nañ pour ñu taxawal pour ñu def loolu noonu mu am parce que amuñu ci nag yoo xam ne dañ koy waaj parce que daa taxaw boo xoolee yeneen dëkk yëpp ñu ngi développé ñi ngi am ndox ñi di am courant kon fii liñ fiy dund métti na métti boo xam ni buñ ko waxul rek xamoo ko ndaxte nekk na loo xam ne pour ñun suñu téléphone yi pour ñu chargé ko rek dinañ daw lu toll 7 kilomètres pour chargé ko moom courant te loolu métti na trop te Ngéngéy nekk na dëkk boo xam ne dëgg neex yàlla seetaan nañ ko trop doy na waar te am na loo xam ne métti na trop fi métti tàmbale ba fi métti di yam Ngéngéy def na ko ndax dëkk bu toll ni Ngéngéy amul benn courant doy na waar te métti na te nag buñ sañoon lii ñu jug si. waaw gis nañu ni ñi jiite commune bi maanaam maire bi dafay dig Ngéngéy ne ko courant bi mi ngi ñëw toujours ñu wax ñu ngi est-ce que gëm ngeen ñoom li ñuy wax ñoom. lii defe naa ni loolu ba ma ko dalee dégg ak léegi boobu ba ma koy xaymaa ak léegi ëpp na fukki at. te boobaak léegi nekk na loo xam ne yàgg na trop. te dama yaakaar ni nit ki soo dëkkee ci di ko nax bu yàggee nag mu fekk wan la boppam. affaire bi nag mi ngi bëgg a métti mi ngi bëgg a yéeme. lii doon lu métti askan wi lool bu guddi jotee tàngoor bi métti ci ndaw ñi métti tim si mag ñi
ba rek ku nekk si ñoom da nga ko yërëm. doy na waar trop trop ndaxte tey boo gisee sax léeg-léeg da ngay tëdd sax ba xaaju guddi sa yaram day daw ndax xale yi ni ñuy jooyee nga gis mag ñi ñaq bi ñuy amee ak coono bi ñuy amee léeg-léeg sa rangoñ sax day bëgg a tuuru nga xam ne lii métti na trop trop trop. Ngéngé Tagga li ko dal si ñàkk lu ni mel it moo ko dal si wàllu wér-gu-yaram ndax ñàkk bérébu fajukaay case de santé la ñu am àndoon nañu ak Babacar Sall ak Soxna Yacine Lom doxantu ci boobu bi la case de santé yi ngir di xool ci yenn anam la ñu koy fekk bi ñu egsee ñu fekk bi la case de santé si ay jafe-jafe yu doy waar amul benn jumtuwaay buy wane ne bi la case de santé yi mi ngi dox ñaari lal rek la ñu fa fekk ak i bagages yu jaxasoo lii tiitloo ñu daal di laaj lan moo sabab lu ni mel ñu xam ne nii ay at ngi nii ñu tëj bi lépp case de santé jigéen yu wérul yi ñu leen di woo fële ca Ngandiouf ñu di fa ñëw bu ñu war a accoucher diggante Ngéngé ak Ngandiouf di juróom jàpp juróom benn kilomètre yoon bi gudd baaxul itim tekki waruwaay bu ñu teg jigéen yu wérul yi doon it jafe-jafe ba mujjantal gi dana jël saret teg leen ci ngir mën leen yóbbu foofu fële ca Ngandiouf lii it doon lu naqari lool askan bi ñu ni bu ñu sañoon autorité yi daal leen di taxawal si bi lépp case de santé saafara man see am ndax nag lu amaloon njëriñ waa dëkk bi la ba bi lépp njëriñ ay at ngi nii ñu xañ leen ko te lii maire bi doonut lu mu ëmpalee lool ba tax na ñu koy woo waaye tamit di woo rek képp koo xam ne rek dundinu askan bi yitteel na la nga taxaw si ngir saafara mën si am. fii ku fi accouché dañ lay jël fii ñu yóbbu la Ngandiouf ndax ñàkk ay matériel nañ daal ku ñu jàppee suñu case bii ndax ñun bu ñu sañoon ci dëkk bii fi la ñuy accouché suñu doom yi juddoo fii ci dëkk bi fii ngay kaddu yu mel nii doon yoo xam ni jigéen ñi Ngéngé yi fu ñu toll di ko yëkkati muy wane ni case de santé bi doon na lu leen yitteel lool su ngeen fàttalikoo si atum 2018 am na toogaanu ñaxtu boo xam ni doomu Ngéngé amaloon nañu ko yëkkati woon nañu faat kaddu yu mel nii nañu ko teewlu. noonu sunu case de santé dañuy jàmbat ndax fi nu toll danoo jaaxle lool man bi sama goro daa am doom léegi ma war koo yóbbu ñu ne ma Ngandiouf nga koy yóbbu léegi ma dem di takk sareetu mbaam ba léegi damaa daanu bi ma daanoo xeeru raaraay moo ma dagg sama takk tey bu fekkee ni fii baax na fii lañ leen di yóbbu ñu fajal ko ñu des waa dellu ci sunu liggéey. kaddu yooyu atum 2018 la woon mu dëppoo lool nag ak kaddu yi nga xam jigéen ñi ñu ngi koy yëkkati ci atum 2020 bi dañuy teewlu Babacar Sall ak Soxna Yacine Lo ndax ku ne ci ñoom rek rotan ay kaddu jëmale ko ci case de santé bi balay booba itam ñu teewlu benn émission boo xamee ni mi ngi amoon ci rajo bu mag foofu lay woote naa fa ngir rek xam li nga xam ni case de santé bu Ngéngé mi ngi koy dund ak yeneen case de santé si biir commune bu Ngandiouf. Africa 7 90.7. bisimilah. ñu xool ki tax ci mbelo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam ñoo ngi ziar. mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen ziar. bisimilah. Mamadou Seye la. bisimilah. jërëjëf Seye. di rafetloo ci seen liggéey bu baax amati na solo. jërëjëf. waaw plateau médical bi ngeen waxtaanee tey. ci commune bi ñu nekkee. 107 villages mais. fan la. te foofu commune de Ngandiouf mi ngi ci biir département Tivaouane. 107 villages. daanaka tey man village bi ma dëkk muy Ngéngé case de santé ba mën naa ay at a ngi nii dañ ko tëj jigéen ñi dañuy ne fu ngeen accouché da ngeen di ñëw ci commune bi jëmi boppam maanaam chef lieu commune bi muy Ngandiouf ci boppam mais rara bi ñu am baaxul jigéen ñi da ngay obligé teg lañ ci sareet lu nekk daf ciy xew mais lépp dañ koy muñaale dañ koy dëkk di ko jooy mais ba tey amuñ ci benn saafara mu nekk loo xam ne daanaka bu Ngéngé rek a koy jooy mais dëkk yi 107 village yi mën na ñëpp dañ koy jooyandoo te kon buñ sukkandikoo ci yooyu rek dañuy wax ne daal wax dëgg yàlla loolu jar na xoolaat trop parce que métti na trop ci askan wi daal. c'est vrai c'est vrai. 2020. te fi mu toll nii boo gisee tey. case de santé ba la muy ndaw la fay ñëw ci ay malade kenn xamuñu ko. te xam nga jamono nawet la ñu nekk. te amuñ sax matériel bi tax te fi mu toll nii foofu nag boo bëggee dem mais case de santé. ci dëkk boo xam ne nee na lum mënoo fa am case de santé bu baax. ab per mënoo ko faa am boo feebaree ci yoonu rang na ngay jaar wala ci yoonu balañ ci ngay jaar balaa ngaa yegg fa nga xam ne fa nga war a fajoo ji. te ci sareetu mbaam wala sareetu fas. loolu di woon émission bu mag bu amee woon si benn rajo bu mag bu ñu ràññee ci réew mi bi lépp émission ñu jagleel leen ko wàllu wér-gu-yaram gi ci réew mi ñu woote fa ngir xam ne rek poste de santé yi nekk ci commune bu Ngandiouf ak case de santé yi rawatina bu Ngéngé jafe-jafe yi ñuy jàngonte nañu teewlu Babacar Sall ak Yacine Lo li nga xam ne rek yëkkati nañ ko jëmale ko ci case de santé